salaam la famille sama gars maa ngi leen di bëggee maa ngi leen di shout out bu baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp entre parenthèses rek sama copain dama ko gëj a gis ci réseau yi ndeysaan depuis may nekk Maroc la doon def ay vidéo di ma dal naan ma yow booy Dakar bis bu ñu dajee di nga xam ne jaan ci suuf tànk ci suuf dama doon seetaan benn vidéo am léegi muy expliqué jafe-jafe yi nga xamante ni tey mi ngi koy daj ci waa boor bee quoi waaw nee na maa ngi nii ban ci àll bi oo ma sax essence bu ma jënd oo ma sax crédit buñ nekkee ndey ci combat li xeex te téléphone bu ndey baax sax mënuñu ko am dañuy kat ndey ma bàyyi ay saaga yi li muy wax laay expliqué parce que mi ngi saaga mosuma ko dégg mooy saaga nag mais sama copain am naa ne tey daal mer quoi moo tax muy saaga mais frérot xam naa la ci combat yi bu yàgg parce que depuis ma nekk Maroc laa doon gis ngay taf sama photo di ma wax lu ñaaw quoi xam nga li ñu tuddee ay mbaam li ñu tuddee lu nekk yaakaar naa depuis boobu ba léegi yaa ngi ci combat bi depuis boobu ba léegi maa ngi ci combat bi man gis naa sa vidéo tey booy saaga ñi nga xamante ni tey ñoom nga àndaloon di xeex man gis naa vidéo bi tam man ba tey jii gisagu vidéo boo xamante ni man moom laa def di saaga ñi nga xamante ni tey ñoom laa àndal naan leen yoruma kóol naan leen awma connexion naan leen maa ngi nii awma essence non non contraire bi moom mooy am fii mooy ko ñun ñooy jël suñu alal di ko jox ki nga xamante ni tey moom mooy Seydina Ousmane Sonko waa diaspora bi rek ñoom kese dajale nañ 478 millions pour suñu campagne électorale 2024 Sénégal commencé nañ démb xamaguma ñaata la ñam yow moment bi ngay bëgg waa APR di jël ci kees gi di la jox pour ngay lijjanti say besoin bopp ñun moment boobu noonu ñun ñooy jël suñu xaalis di ko jox Seydina Ousmane mu sell mi pour ñu defar Sénégal moo tax ñun ak yéen bokkuñu lu ñuy xeex déedéet yéen da ngeen di xeex pour seeni intérêt personnel mais ñun dañuy xeex ngir defar Sénégal pourtant jafe-jafe yi nga wax ne moom ngay dund bay saaga wallaahi ñun dañ koy dund ñun dañ koy dund des fois dañuy toog dañu am connexion des fois dañuy toog bëgg sax téeméer sax pour te ñu barki alxuraan mais kenn du ko dégg parce que xam la moo tax loolu dugaluñu ci combat bi am ak ñàkk am dugaluñu ci combat bi mais bëgg a defar la Sénégal moom moo ñu dugal ci combat bi mais jafe-jafe booy dund jàppal na ñun dañ koy dund yow nag jaay nga sa ngor bay taxaw di saaga naan na ngay bàyyi te ñun tey lañ gën a déterminé moo tax ñun ak yéen bokkuñu lu ñuy xeex ñun li ñuy xeex gëm-gëm lañ ci àndal te yéen li ngeen di xeex seeni intérêt personnel ngeen ci àndal waa diaspora bi ñu ngi leen di saawudab nag waaw diaspora bi ñu ngi leen di saawudab bu baax yaakaar naa ne la ngeen di gis Europe non bëgg ngeen loolu am Sénégal ba mu jaral leen ngeen di jël seen alal di ko jox président Ousmane Sonko pour mu defar Sénégal parce que un jour damay waxtaan ak benn gaan mu ne ma lan moo tax waa diaspora déterminé ci combat bi ma ne ko parce que dañoo tukki parce que dañoo gis France na mu mel dañoo gis Angleterre na mu mel dañoo gis Allemagne na mu mel dañoo gis Suisse na mu mel te juddoo ci réew mi te seenum réew lim am ci biir suufam réew yooyu amuñu ko ci seen biir suuf kon lan moo tax réew yooyu mel noonu Sénégal mel ni mel mooy que dirigeant yu baax moom lañ amul moo tax waa diaspora bi déterminé waa Sénégal tamit kenn demul ngeen des yéen a ngi génn seen i téeméer yéen a ngi génn seen i 1000 francs yéen a ngi génn seen i 1500 kenn ku nekk la nga génn la nga am yaa ngi koy génn di ko def si projet bi kon ñu ngi saawudab patriote yëpp waaw képp kuy patriote rek ñu ngi koy saawudab li kilifa nga wax nag ca vidéo bi rek laa leen di wax képp koo xamante ni da ngay sànni sa carte na nga ko sànneel ki ne liggéey naa impôt au domaine 15 ans musuma lekk alal ju ma lewul xam ngeen lan mooy impôt au domaine impôt au domaine mooy fi nga xamante ni fa la milliardu Sénégal yi nekk fi milliardu Sénégal yi nekk foofu la Seydina Ousmane liggéeyee 15 ans génn na yëkkati naa sama loxo bu fekkee doomu aadama mus na maa ger dërëm ma lekk ko na génn wax ko ba mu ko waxee ba léegi kenn weddiwu ko ay yu ñàkk fayda lañ koy tuumaan kon mention spéciale waa diaspora bi sama copain ñëwal ci ñun ndax ñun ci yoonu dëgg lañ nekk woon loo